أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñ mbokk yi tedd yi waa Arparba man la Serigne Moustapha Ndiaye maa ngi dellu ci alxames ju tedd ji di yëkkati kàddu nuyoo di ko jaarale fa ñu ko daan jaarale di nuyu waa Arparba yépp tey nag yi ngi fas yéene jàngale li nga xam ne moo di téere bi te mooy Laxdari bi ñu tudde ko laq jariñu tey nag li muy jàngale mi ngi jàngale laab bi muy jàngale nag mu ngi ko jëmale ci wàllu jigéen may ñaan nag suñ bokk jigéen yi ñi teewlu leçon bi bu baax déglu ko bu baax jéem koo mokkal jéem koo jàng macha allah. borom téere bi dafay jàngale faslun fil xaydi maanaam règle bi nga xam ne dal na jigéen mu ne alxaydu huwa dammul xaariju bi nafsihi min xubli man taxmilu aadatan mu ne mooy lii génn ci jigéen ci pëyam loo xam ne ñi ngi ko tuddee ci wàllu aada mu ne lum ci namm nag mu ne ñetti jigéen la ci bëgg a jàngale jigéen ji nga xam ne day doog di gis règle ak jigéen ji nga xam ne da koo yàgg gis ak jigéen ji nga xam ne dafa ëmb kon ñetti jigéen yooyu la jigéen ji nga xam ne dafay tàmbalee gis règle goobu ak jigéen ji nga xam ne daf koo aadawoo te mooy yàgg na koo gis ak jigéen ji nga xam ne dafa ëmb kon muy ñetti jigéen yooyu fa tabarakallahu moom la bëgg a jàngale moo tax mu ne wa nisaa u jigéen mubtadaatun bay doog di tàmbalee gis reegal wa mu'tadatun ak di ka baaxoo gis wa xaamilun ak aji ëmb mu ne fa aksaral xaydi li ëpp ci reegal lil mubtadaati ñeel ka koy doog di tàmbalee gis aadatuha aadam mu ne kon fa intamada ndem continue na bi xaa ca moom saadat na dolli salasata ayam ñetti fan maanaam tujaawis bu mu jéggi xamsata asara yawman du tolloog fukki fan ak juróom mu ne ki nga xam ne dafay dog di gis règle ki koy dog di tàmbalee gis mu ne kooka fukki fan ak juróom fa lay dem ak moom maanaam 15 jours day xool li nga xam ne moom la commencé gis bu ko wàññee ba fukki fan ak juróom mën na arrêté su arrêté wul na jàpp na tamit foofu mooy aadaam moo tax mu ne fa aksaral xaydi li ëpp ci reegal lil mubtadaati ci ki kay dog di tàmbalee gis aadatuha aadam mooy fukki fan ak juróom fa intamada bu fekkee dafa continuer bi xaa ci moom ak dammo deret ja saadat na dolli salasata ayaamin ñetti fan waaye maalam tujaawis bu mu jéggi xamsata asar yawmin fukki fan ak juróom léegi da nga ko daan gis ci fukki fan ak juróom yàlla dogal mu ñëw nga xool ko mu passé fukki fan ak juróom kon léegi da ngay daldi commencé xool ko tey gisoo ko suba nga xool ko gisoo ko gannaaw suba nga xool ko gis ko kon da ngay jàpp na léegi sa aada avancé na fukki fan ak juróom ndax léegi ci bis fukki fan ya juróom bi mu agsee nga waroon fee gis la nga war a gis muy aada jooju gisoo ko fa léegi nga dolli ñaari fan bi nga dollee ñaari fan ñetteelu fan ba nga gis ko fa kon léegi da ngay jàpp ne sa aada soppeeku na maanaam soppeeku gi mu soppeeku mooy fukki fan ak juróom ya nga daan gis léegi gisatuloo ko kon léegi foofu rek fi ngay xool ci ki ko yàgg a gis ak ki koy door a gis ki koy door a gis fukki fan ak juróom ki ko yàgg a gis nag su ko gisee lu passé fukk ak juróom day dolli ñetti fan su ko defee léegi nga ne man kat gis naa ne chaque fin du mois bu ne le 6 sama aada
ci lay gisee sama règle. ah la 6 jot gisoo ko nga dem bala 7 nga xool ko gisoo ko le 8 nga dolli ko gisoo ko le 9 nga gis ko kon léegi bu dellu seetee rek jàppal ne kon yow li nga war a def leen rek lay doon moo di lan dootoo ko gisati kon dootoo ko xoolati ci la 6 ba yaa ngi koy xool ci la 9 ba incha allah mu ne walal xaamili ñeel na aji ëmb baada salaasata asfrin gannaaw ñetti weer xamsata asara yawman fukki fan ak juróom ki ëmb tamit mooy ba am ñetti weer fukki fan ak juróom rek la koy gis wa naxwaha ak yu nuro fukki fan ak juróom lu ko defee kon ci fukki fan yeeg juróom yooyu bu fekkee dema gisoo ko fi tamit comme loolu lay expliquer rek mu ne wa baada sittata asurin gannaaw juróom benn weer isruuna ñaar fukki fan yawman ci ay bés léegi nag boo demee ba am 6 jours juróom benn weer su boobaa léegi fukki fan yaa juróom yi da nga koy bàyyi wala fukki fan yaa juróom benn wala fukki fan yaa juróom ñaar ya wala fukki fan yaa juróom ñett wala fukki fan yaa juróom ñeent ca wa naxwaha jooju ma la da wax lu nu roog yooyu kon gannaaw juróom benn weer kon isru na ñaar fukki fan kon ci ñaar fukki fan yi la lay xamal ne la moom nga koy xool moom nga koy gisee wa naxwaha ak yu nu roog ñaar fukki fan mu ne fa inin xata a ndem dafa daggantal a dammu deret ja lafa xat na jàpp ayaamuhu fan ya xatta tukaamila ba mu mat aadatuha adam daggantal mooy lan mooy da nga ko gis tey mu dañ tey nga sangu tey jàpp tey julli mu daal di dellu si waat léegi bés ba mu dellu see bés ba nga sangoo da ngay jàpp ne booba bésu laab la bés ba nga xamee ne bii bés boobu da ngay xam ne bésu sobe la bésu laab nga calculer bésu sobe nga bàyyi bésu laab nga calculer bésu sobe nga bàyyi ba aada ja ma tax mu ne fa inen xota andem dafa daggantal a damm deret ja la faqat na jàpp ayaamuhu fan ya nga xamee ne bii moom lay daggantal fan yooya doo ko limaale waaye fan ya nga laabee fan yooya ngay jàpp moo tax mu ne xataa tukaamila ba mu mat aadatuha aada ja nga jàpp lool nag ba aada ja mat kon loolu dafa nekk loo xam ne lii jigéen rek moo ko moom kon loolu yow na nga xam ne na nga ko téye na nga ko jéem a man na nga ko jéem a mokkal ci jamono bi nga xam ne bi dikkal na la moo tax kon borom téere bi nee na wa nisaa u jigéen mubtadaatun bay aji tàmbalee gis régal wa mu'tadatun ak bi ka baaxoo wa xaamilin ak aji ëmb mu ne fa aksarul xaydi li ëpp ci gis régal lil mubtadaati ñeel ka kay doog di tàmbalee gis aadatuha aadam te mooy fukki fan ak juróom rek lay jëm bu amaat leneen moom jàpp dara na dem rek ci 15 jours yi fa la yem fa in tamaada ndem dafa continuer bi xaa ca moom addam mu deret je saadat na jàpp salasata ayaamin ñetti fan léegi fukki fan yaa juróom dafa ñëw passé fukki fan yaa juróom da ngay jàpp 3 jours 3 jours yi nag mooy wax naa la ne la kon léegi fukki fan ak juróom nga ne fukki fan ak juróom benn daal di ñëw ne fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ba ak juróom ñett macha allah nga jàpp ne kon léegi sama aada toxu na foofu léegi sama aada mi ngi ci 18 jours noonu nga koy def nag maalam tijaawis bu mu jéggi mukk xamsata asar yow moon fukki fan ak juróom bu mu passé tamit fukki fan ak juróom nag su ko passé nag jàppal na su boobaa léegi deret jooju nekkatul deret régal deret jooju dafay nekk dereti feebar waneel xaamili ñeen aji ëmb baada salasata asurin gannaaw ñetti weer xamsata asar yow moon fukki fan ak juróom wa naxwaha ak ñu ne fukki fan ak juróom mun wa baada sittata asurin gannaaw juróom benn weer isruuna ñaar fukki fan yow man ci ay bés wa naxwiha ak yu rek yooyu mu ne fa inin xataa ndem dafa daggantal ab dammu deret ja lafaqat na jàpp wala lafaqat na tappe wala lafaqat na bind wala lafaqat na marqué ayaamuhu fan ya xatta tukaamila ba mu mat aadatuha aadaam ja moom ndaw soosu kon tabarakallahu ñi bañ mu gudd rek ñu yamale foofu leçon bi ñi jëm koo mokkal jëm koo jàpp te xam na laab lu am solo la fa tabarakallahu kon ñu wax suñ mbokk jigéen yi ñu yitte wooyee ba xam
seen téléphone yi ba xàmmee li nga xam ne kenn mënu leen cee nax nañu yitte woo loolu tamit ci seen wàllu diine ba xam ko ba fa tabarakallahu ndax yàlla nee na woon fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni fasalu ahli sikri in kuntum la ta'lamuna kon tabarakallahu ñu góorgóorlu ci bu baax ñu ngi leen di ndokkeel di leen nuyu di leen baalu xaq di leen wax ne seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu